mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ci seen bi di Gueweul Noble TV dellusiwaat nañ comme ni ko baaxoo defee waaye àndaat ak yéen saa su nekk rek ci seen bi di Gueweul Noble TV tey ji nag ñu la waxtaanee jëmm ju baax jëmm ju tedd jëmm ju màgg ñu koy wax Mame Makhtar Ndoumbé Diop. Mame Makhtar Ndoumbé Diop moo nekkoon ki sanji Kokki bi Mame Makhtar Ndoumbé Diop nag di Diop yu am solo yoo xam si nii toll na ci fanweeri Diop ak ñaar ci ni ñu ko xamee waaye mu mel loolu ay version yu bëri am na ci te ji ñu war a waxtaanee jëmm ju tedd nag muy Mame Makhtar Ndoumbé Diop ci dund gi nga xam si ni dund ko am solo yi dund na ko waaye ci mbokk gi nga xam si ni boole na ko boole ñii di Tijaan ak tarixa murit Imaam Alaaji Malick waaye ak Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké borom kàddu ak kàddu gi ba lañ ciy ñëw benn ziyaare ak nuyoo mbooleem njaboot ak borom Daaru Saam di jàkkaarloo ak ñun saa su nekk rek ci seen bi di Gueweul Noble TV tey ji nag ki ni waxtaanee mooy Mame Makhtar Ndoumbé Diop. Mame Makhtar Ndoumbé Diop nekkoon ki nga xam ne moo sañcoon daara ju mag jooju ca Kokki di daara joo xam si nii nee naa jàngale alxuraan wala xam-xam képp ku ko bëgg rek boo demee ca Kokki da nga fa fekk daara ji nga xam si nii jëmm ju tedd jooju def na ko fa muy Mame Makhtar Ndoumbé Diop. tey de moom la nar a waxtaanee ànd ak yéen ngeen ci ànd ak ndongol borom Daaru Saam Mass Faye Gueweul Noble mbokk yi tey ki ni waxtaanee mooy Mame Makhtar Ndoumbé Diop. Mame Makhtar Ndoumbé Diop moo sanc Kokki. Mame Makhtar Ndoumbé Diop nag moo ngi gane jamono ci atum 1701 ci Kajoor ci dëkk bi ni wax Warak nag bu ñu ko waxee moo ngi nekk ci yoonu Sagata foofu la wala bu Jataar foofu la jëmm ju tedd jooju di Mame Makhtar Ndoumbé Diop gane jamono ci atum 1701 ci leen ko takk waaye génn àdduna ci atum 1754 moom Mame Makhtar Ndoumbé Diop. waajuramu góor di Samba Ayib Diop mooy waajuru kooku di Mame Makhtar Ndoumbé Diop waajuramu jigéen di Soxna Ndoumbé Seck dëkkoon te Cuuroon Seck mooy ki nga xamante ni mooy Mame Makhtar Ndoumbé Diop di góor goo xamante ni jëf na lu am solo ci lislaam ci xam-xam ci diine bi mateel dal jàng nag waajuramu góor muy Maam Samba Ayib moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu alxuraanul karim bi mu tolloo ci jàng xam-xam nag góor gu tedd googu ñuy wax Serigne Massamba Thiam moo ko jàngal xam-xam ba mu géeju ci lool waaye nag ginnaaw bi mu bàyyeekoo ci Serigne Massamba Thiam dem na ci daara ju mag jooju ca Pire foofu ci la ki nga xam ne mooy Mame Makhtar Ndoumbé Diop ci Pire googu fa la jàngee xam-xam waaye fa la gisante ak naari gànnaar yi am ci moom ak cofeel ak mu kooku nag di Mame Makhtar Ndoumbé Diop ginnaaw bi nga xamante ni jàng na alxuraan ci waajuram jàng xam-xam ci Mame Massamba Thiam dem ci daara ju mag jooju ca Pire mu mel ni loolu ku ko dégg rek xam ni kii di Mame Makhtar Ndoumbé Diop jàng na xam-xam jàng alxuraan ni ko diine ñore woon waaye ni ko lislaam ñore woon tax na ba li nga xamante ni tey mbokk gu am solo gi nga xamante ni kii di Maam Alaaji Malick bokkewaat na ko ak njabootu Cheikhul Khadim muy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké borom Mbacké Kajoor Maam Alaaji Malick nag nii lay duggewaat ci ki nga xamante ni mooy Mame Makhtar Ndoumbé Diop ndax xam ngeen ne Barguet Amadou dafa gàddaayoon dem ci Waalo am fa soxna suñuy wax soxna Farimata Diop
soxna Farimata Diop moom la am ca waalo bi mu gàddaayee dem ca waalo daat fee jël soxna suñuy wax soxna Farimata Diop am ci doom ji di wax Ahmadou Makhtar Diop. Ahmadou Makhtar Diop nag dafa demoon ci dëkk bu ñuy wax Ngayeen saa gay am fa jël fa soxna suñuy wax soxna Farimata Gay am ci doom ji ñuy wax mbokk gu am solo gi xam ni kii di maam Alaaji Malick bokk na ko ci ki nga xam ni mooy maam Makhtar Ndoumbé Diop ndax ni ma leen ko waxee rek Ahmadou Barguet Ahmadou moo demoon ca waalo daat fay jël soxna suñu wax soxna Farimata Diop am ci doom ji ni wax Ahmadou Makhtar Diop nag moo demoon ci Ngayeen saa gay jël fa soxna suñu wax soxna Farimata Gay am ci doom ju ni wax Moussa Mbay Diop ak Aljuma Diop ak soxna suñu wax soxna Farmata Diop soxna Farmata nag moo demoon ci gaaya am doom ju ni wax Alpha Mayoro ak kii di maam Fawad Wele noonu la jëmm ju tedd ji nga xam si day moom mooy maam Alaaji Malick bokke ci ki nga xam si ni tey mooy maam Makhtar Ndoumbé Diop di góor gi nga xam si ni moo sañcoon kokki yi nga xam si ni bokk na ci fanweeri jóob yi ak nangam incha allahu rabbi den ko faram-fàcce ñi nga xam tey ñoo bokk ci jóob gu am solo googu di jóobu maam Makhtar Ndoumbé Diop waaye kii di Cheikh Modou Lamine Bara Mbacke borom kaddu gi ak kaddu gi borom Mbacke Kajoor nii la duggee ci maam Makhtar Ndoumbé Diop ndax xam nga ni danga naa Cheikh Modou Bara Serigne Mamadou Lamine Bara Mbacke Aminata xari maam Njaga Issa Madoun Fakhuja maam Makhtar Ndoumbé Diop noonu la ki nga xam tey mooy jëmm ju tedd jii di Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke duggi ci njabootu maam Makhtar Ndoumbé Diop Serigne Bara Aminta xari maam Njaga Issa Madoun Fakhuja maam Makhtar Ndoumbé Diop noonu la ki nga xam tey mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bokke te ci nga xam ni mooy maam Makhtar Ndoumbé Diop waaye Aminta xari maam Aminta yàlla saa xewar Fatma dégg ngeen bonk gu am solo koo xam ne tey kii di Cheikh Mamadou Lamine Bara dugganti na ko waat ak njabootu ki nga xam ni mooy maam bokkawaat na ko ak maam Alaaji Malick ci mbokk gu am solo bi nga xam ni bokk na ko jëmm ju tedd di muy maam Makhtar Ndoumbé Diop kon mbokk yi tey lii la leen indiloon ci jëmm ju tedd di muy maam Makhtar Ndoumbé Diop incha allahu rabbi ba ëllëg ba gën a jàll ci jëmm ju tedd ji jëmm ju màgg ji muy maam Makhtar Ndoumbé Diop kon mbokk yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. te loolu nit ñi xamuñu ko te boo amul télé de niveau pour nga am niveau sol bi boo amul niveau sol bi normal tànk yi day def nii da ngay gis kii dee bi nga dagg sa poto yëpp 2 mètres bii génne 2 mètres 50 nga xool ñaari poto yi ni ñu tolloo voilà léegi nag bu fekkee ni tànk yi tolloowuñ ñaari poto yi boo ko xoolee ci kaw duñu tolloo bii day sut moromam léegi loolu lay wan ni ci suuf tolloowuñ léegi nag day am kenn koo xam ne mooy supporter keneen ki te loolu baaxul ci bâtiment te loolu maçon yi ñu ngi koy liggéey te xamuñu loolu baax na kontaan nañ ci lii xam-xam kese la ouvrier maçon dafa mel ni loo xamante ni man su ma la koy nettali dafa nekk lu neex loo xam ne suñu la ko doon expliquer yow sa doo comprendre ni lii am na ci biir ouvrage mais am na ñoo xam ne ñemewuñ ci expliquer ndax parce que seen xam-xam àggul foofu pour ñoom tabax xëcc tureel dem nii avancé nangam lii mooy liggéey ouvrier bu taxaw ni mën na liggéey oo ko ci fondation nga tegal ko plan béton armé nga indil ko plan BA loo nga leen redressement yi mu teg ko mu lan mooy différence yu plan BA ak plan B ki plan simple amul ñun ñooy jël ay plan archi di ko liggéey suñuy bâtiment mais plan boo mën di gis architecte dafa am ingénieur ingénieurs yi ci boppam ñoom ñooy defar plan béton armé am na génie civil am na ingénieur ainsi de suite ku ci nekk ak li ngay liggéey mais architecte moom dessin kese mooy métier mën na la dessiner bâtiment bu jommee te du la mën a wax ni la poto bii moo fa war a dem wala poto bee moo fa war a dem ingénieur bi moom mooy ñëw xool bâtiment bi ni la suuf bii suñu defee étude de sol ba pare moo lay ne suuf bii lii la fii lii la poto bi moo fi nekk fee poto bee moo fay ñëw voilà Ndiaye ay frère nga koy amee saa su nekk sama gars yi abonné leen di leen jox ay bâtiment yu rafet di leen jox ay xam-xam incha allah jaa ngeen jëf jaajëf te kontaan nañ ci